Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor. salaamaaleykum mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen jaajëfal di nuyu suñu mbokku internet yëpp ñoo ngi fii ci Fass Delorme ànd ak waa Setsima TV pour ñëw assister ci benn ndogu boo xamante ni rappeur boobu di doomu Fass bi Son Altesse Royale moom moo ko sàkku ay mbokkam ay nawleem waa ko ñoom ñëpp ñëw fekk si ko ci. ñu ngi leen di nuyu di leen jaajëfal di leen ñaan ngeen topp ñu ci biir xam lu fay xew. gars yi ñu ngi fii ak ndayu mbili gi Son Altesse Royale Altesse booy nam naal de. waaw mais maa la raw Poupé maa ngi lay ziar di kontaan ci sa teewaay fii nii donc kontaan naa gis naa taxawaay bi merci beaucoup bëgg naa. ñoo la gën a kontaan parce que tu évolues dans le social ñu ngi lay gis ni lu nit ñi lu raar nga def. ñëw sa koñ sa fierté sa fief nga dóor fi gars yi ñëw fekk si la lii mooy wane ne ba pare en plus def nañ ay seede yu rafet ci yow ay seede yu rafet laa fi dégg cela veut dire que ne nekkoo jeunes yooyu nga xamante ne artistes lañ rek yëg nañ seen bopp ñu ngi def lu leen saf faalewuñu waa koñ bi yow taxawee woo noonu. donc loolu mënuñu ko def mënuñu def lu ñu neex mënuñu def lu ñu saf parce que tey nu ñu mel koñ bi moo ñu ko def. tey fu ñu mënti toll Fass moo ñu fa aj fu ñu mënti toll Daaru Musi moo ñu fa yóbbu donc loolu c'est très normal lii dafa nekk loo xam ni c'est pour man lu normal la en fait dañ ko war a def tant que doole baa ngi fi tant que ñu ngi koy mën dañ koy def te dañuy ñaan yàlla mu yokk chaque année ñu koy gën a def muy gën a nice loolu normal la dañ ko war a def quoi lu yoon la quoi man pour man yoon la. mu nekk première édition bi ñuy ñaan yàlla dolli ñu may ñu kàttan beeg mën-mën bi ba mu nekk ay ati at yeneen ak yeneen yaa am gën a xam mais léegi dañu bëgg a xam Altesse noo dundee mbir yi sa journée tay mais dama kontaan sama xol dafa sedd sama yaram dafa daw tey gis naa ay affaires yoo xam ne choqué nañ ma ay affaires yoo xam ne dañ ma j'ai pas choqué sax mais dañ ma marqué laa bëgg a wax affaire yoo xamante ni xaaruma ko woon donc nit yi nuñ ma wuy see xalaatuñu woon ni sax affaire bi dina egg fi yëpp dafa dem ba mujjee déborder mënatuñ ko woon contrôler loolu yëpp sant yàlla la di ñaan yàlla mu yokk di ñaan yàlla gars yi nañ ñu gën a dooleel di ñaan tamit affaire yi yàlla gën ñu may doole chaque année ñu koy def muy gën a yaatu bu doon suñu sago fépp la ñuy joxe bu doon suñu sago dañuy dem ci région yi sax di ko fa def mais yàlla baax na nañ ñu gën a ñaanal rek affaire yi gën a yokk bañ koy mën di def muy gën a yaatu bañ koy def ci ay région muy dem feneen ak feneen quoi. amiin yàlla mën na ko yàlla def ñu gis ni tamit Elzo Jamdong ñëw na fi DJ Kheucha gis nañ ko fi tamit en même temps muy wane ni daal foo yaa ngi ànd ak say morom plateau ak Fass on peut dire que ni benn la ñëw wuy si la seen diggante noonu yéen ñaar nan la demee. waaw mais c'est un frère sama grand la d'abord sama grand la sama frère la sama lépp la comprendre nga mu nekk nit koo xamante ne nit ku baax la nit ku simple la. su ma ko waxee peut-être ñenn ñi mën nañ ne xaritam laa mais nit yi ñi fi tey ñëw na fi nit yi gis nañ ko quoi nu mu doxalee wàccee boppam maasi ak nit yi ñëpp bëgg ko donc dafa nekk nit koo xam ni genre ku sympa la quoi amul benn problème mu nekk sama grand nekk sama frère donc moom lépp lu may def da ciy teew comprendre nga moo tax moom xamante nañ quoi town gang bi la muy Fass Médina Gueule Tapée Topla Rebeuss lépp benn la Colobane donc ñun dañu war a gën a booloo def ay affaire muy nice donc loolu dama ko rafetlu quoi de même que DJ Kheucha moom sama jumeau la lépp lu may def da ciy taxaw gars yi sénégalais yi xam nañ sama diggante ak moom comprendre nga donc sant yàlla quoi ñoom ñëpp bëgg naa ci ñoom ak ñeneen ñu bëggoon ñëwuñu ak ñeneen bëri na te gis nañ ñi fi ñëwoon ñëpp comprendre nga donc bëgguma di lim di juum quoi ak ñeneen bëri na quoi kontaan naa ci loolu noonu. mot de la fin bi lan la. waaw mais sant ñëpp ci teewaay bi sant ñëpp di kontaan bu baax a baax di wax gars yi ñu gën ñu ñaanal gën ñu jàppale ay xale lañ ñu am ambition am vision am objectif bëgg ko atteindre donc ñun kese mënuñu ko def ñëpp lañ ci soxla Sénégal la ñuy représenté buñ jugee ci koñ bi la ñuy teewal mais Sénégal la ñuy teewal fépp la ñuy teewal nañu gars yi may doole ñu yóbbu affaire bi fu ko kenn xalaateewul quoi nañ ñu gën a sànni ñaan. gars yi fii la woon ci Setsima TV ngeen ànd ak seen sister seen xarit Poupé Bass ñoo la raw ñoo la gën a kontaan di remercier ñëpp di wax suñu mbokku internet yi ñu ngi leen di jox rendez-vous ci yeneen ndogu inch'Allah. Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.